Avant de commencer, on vous rappelle que le Sénégal est champion d'Afrique avec l'étoile sur le maillot. 21e compagnie deuxième session garde-fou dem tour droit classe 2015. fan yii li xew si réew mi tiital na ma trop. am na lenn ci Sénégal yoo xam ne xamaguñu tolluwaay réew mi ak li nga xam ne mooy ay danger yoo xam ne ma ngay raam. lii raamatul de dafay daw. da ngay seet lii. voilà. chauffeur bi xaw ma kan la mais nañ ko doon jàpp. làpp ba muy bëgg a dee. Ousmane Sonko la. moom ki lu muy wax nii. Ousmane Sonko la. xam nga ni da ngay fen. nga ni. day fen. négligence ak yaam nepp ci dëkk bi. loolu rek moo andi lii lépp ngeen gis. te lépp benn responsable la. kenn mooy responsable bi mooy Macky Sall. kooku mooy kan. mooy président wu Sénégal. Mansour Faye si yoon dañ ko waroon daax. te loolu man wax naa ko avocat yi wax nañ ko. kii moom kenn xamul dafa réew wala dafa yebaate wala bàyyi moom tali bi wala moo ko dal. réew mi fépp ay metti. tout le Sénégal est en danger. kàcc kese. apprenti bis bu nitee. problème la ci Sénégal. am permis sans corrompre. problème la ci Sénégal. ministre yu compétent. problème la ci Sénégal. lii moom nekkul réew a nekk kese kii dafa yebaate dëgg. lii moom maa tey dëgg la. barki yàlla. jaaxle naa si réew mi. ku leen ni jaaxlewul waxul dëgg. ndax dëgg yàlla jaaxle naa. ñëpp a jaaxle. mais su buggaan faloo lépp lañ incha allah. man gëwuma loolu. moo yow ma lay may bës nga tiitaru xam ne chef de quartier doo ko nekk. loo may wax ni. te kii ñàkk na jom torop. merci. ah merci. ferme-moi. On a fait son fermement. C'est tous. Merci et à la prochaine. N'oubliez pas de vous abonner.